أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله الذي قد جاد لي بما به شكرته من نائل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واشكر خلامي وأحمد كلامي بلا ملامي ولا امتراء سد لساني نوير جناني سفي أماني وزد براي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñu jox seen wàccuwaay di jël nuyu beeg ziara di teg ci loxo sëriñ Omar mi nga xam ne mooy njiital daara ji mu jàll ko ci waa daara ji yëpp di ziar mboolem soxna yi fi nekk bàyyiwuñu kenn kon bu ko defee rek incha allah ñu ko waxee woon muy waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci soxna su baax nan la war a nekk ci këram maanaam ci wujje ndax bu ne wujje ay soxna ñoo koy def te soxna moom kenn ku ne xam na ni mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee am na lu baax ba noppi soxna su baax bu ko nit amee am na lu baax moo tax Sëriñ Tuubaa sax mi ngi doon ñaan ni wa zawjatan salihatan tu'iinu ala tuqaa wal birri wa yaa mu'iin kon soxna su baax soo ragal yàlla soo xam ne dimbali ci ak ragal yàlla loolu lu baax la te boo ko amee rek sa kër jag incha allah kon bu ko defee ci loolu lañ fas yéene ñëw incha allahu rabbi kon bu ko defee ci ñun ni ñuy dundee te yàlla gën na xam suñu bopp ñun doomu aadama suñu borom subhanahu wa taala muy wax ci suuratu Nisaa da cee waxoon lu am solo ci wàllu jigéen ni góor ñi war a takkee bu fekkee mën nañ ko baada aouzu billahi min asheytan irajim wa in xiftum an laa tuqsitu fi lyataama fankixu ma taaba lakum min anisa masna wa sulaasa wa rubaa kon gis nga ni yàlla dañoo digal ñu takk ñeenti soxna nga xam ne moom ñaar la tàmbalewul sax benn bu fekkee nag maanaam ragaluñ ci maanaam nga xam ni nit ki fekkee rëgalul jalgati atee suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne ak maanu moom mën na ko def seen diggante kooku mën naa takk ñaar ñett ba ñeent moo tax mu ni mas naa wa sulaas wa rubaa waaye fekkee nag dafa ragal nga xam ne ak jalgati mën na koo dikkal kooku yàlla day wax ni fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahidatan aw maa malakat aymaanukum daalika adnaa allaa ta'ulu kon nee na bu fekkee nag dañu ragal ni mu mun leen a maanaam na ngeen takk benn wala seeni jaam ci jamono ba nga xamee ni lislaam bi doog ñëw boobu amoon na waaye léegi amatul te loolu sax kay mooy li nga xam ni ci la nit gën a mën a jàppandiku ba jéng mu mën cee mucc ndax nit ñi moom di tax soxna yu wujje daanaka ci borom kër yi la kon koo xam ni mënu takk ñeent yee suñu borom wax ba ñett ya ba ca ñaare nga yem ci benn incha allah kon soxna su baax soosu mooy ki nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni soxna su baax moo gën lépp loo gis ci àdduna ginnaaw ragal yàlla ndax yéen daa waxoon ni mastafaada al muminu baada taqwallahi azza wa jalla xayran min azawjati in amraha ataatu wa in nazaraha ilayha sarrathu wa in aqsama alayha abbaratu wa in xaaba anha nasaxatu fi nafsiha wa maalihi kon yéen saasaan dani jigéen ji baax mooy ki nga xam ni ginnaaw ragal yàlla moo ci gën moom soxna su baax soxna solo soo xam ne bu ko borom këram digalee mu topp ndigal la waaye nag bu ko borom këram xoolee sax maanaam day am kersa bu borom këram doxee jub si ko ci loo xam ne dafa mel ne kàddu gu metti ko borom këram di wax yu mel noonu mu du mooy borom këram wan ko ginnaaw maanaam wax ni ko rek mu ngi toroxlu
waaye bu ko borom këram wanee ginnaaw dem tukki wala yu mel noonu mu sàmm boppam ba noppi sàmm alali borom këram. kon loolu mooy soxna su baax loolu yaakaar naa ko am yaakaar naa da nga war a mën a mucc ci mbiru mujje. kon soxna su baax gën a ragal yàlla moo gën lul moom. kon xam nga ni jigéen moom li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj rek dafa doy. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bëgg nit ñi di takk ay soxna ngir mën a di yokk xeet wi tax na sax mu doon tere lu ci mel ne mbirum wacc soxna, ndax jigéen ñi dañoo doy waar goo xam ne boole muntu muñal ñaare doo nekk ak ñoom. ndax jigéen moom kenn ku ne xam na ni ko suñu borom subhanahu wa taala binde jigéen ni ko yàlla binde day bind mu doy waar. kon ki nga xam ne moo yor jigéen war naa xam bind bi boobu suñu borom subhanahu wa taala bind jigéen muy bind bu doyet ba mu man leen a gën a mën a téye. ndax boo demee ci hadis ba yenn saasan day wax ni istawsu bin nisaai xayran fa inna al mar'ata xuliqat min dala'in a'waj wa inna a'waja shay'in fi dila'in a'laahu in dhahabat tuqimuhu kasarathu wa in taraktahu lam yasal a'waja istawsu bin nisaai xayran. nee na ngeen di dénk seeni jigéen lu baax ndax yàlla da leen bir ci te dalon loolu nag mooy ak faar te leen suñu borom bind te boo xoolee yaxi faar yax ci gën a tuut la suñu borom bind jigéen te nag daa nekk yax goo xam ne yax gu dëngu la gu lunk muy awaj nga xam ne dëng googu mu dëng lunkoy noonu boo ko jéemee jubbanti mu damm moom yaxu faar googu waaye boo ko bàyyee noonu it du ma sa jub. moo tax muy na ngeen dénk seeni jigéen aw yiw. kon xam ne jigéen maanaam noonu nag suñu borom subhanahu wa taala binde moo tax matut. kon borom kër gi nga xam ne moo ko yor war naa xam bu baax ki mu yor bu ko defee dana mën a nekk ak moom. moo tax yoon di daan laa tutalliqu illa min ghaybatin fa inna allaha la yuhibbu dawaqiina wa dawaqaat. loolu nag mooy bu leen fase jigéen ci lu sikk ndax sunu borom subhanahu wa taala bëggul góor goo xam ni day takk soxna ma noppi maanaam di ko gaaw bàyyee noonu mooy takk rek tekki comme ni ko olof yi di waxe. kon sëy moom buñ xooloon yi suñu borom subhanahu wa taala daganal yëpp nga xam ne def ko baax na lim ji gën a bañ mooy fase. kon yooyu yu doy waar la. kon bokk na ci misaalum jigéen ju baax nga xam ne moo dem dimbali sa kër ba loo bëgg rek yow borom kër gi la ko bañal. ñu misaal ci mel ni misaal moo xam ni dafa am genn jigéen boo xam ne borom këram dafa nelawoon bi borom këram nelaw mu dem ci rakk borom kër gi nag daal ni ko ma ne damaa bëggoon nga jël ma maanaam denc ma soxna ndax dama am ak sama ak njaboot te bëgguma njaboot gi jaxasoo maanaam rax njaboot gi daal ndax bu jugee ci kër gi day sëy war fenn te day am yeneen doom insha allah. rakki borom kër gi googu daal ni ko day man day ba ñu ma laa yor maanaam ba ñu ma laa takk waaye nag damaa mokkul alxuraan te damaa bëggoon a laxas dem jàngi ba mokkal alxuraan te danaa fa yàgg lool mu ne ko boo ko mënee nga toog ba ma ñëw te bu ma ñëwee dinaa la takk boo ko mënul nag boo gisee keneen koo xam ni baax na te mën na laa yor nga dem mu yoral la jigéen nga toog ba waajooju del si takk. kon gis nga ni jigéen moom ju baax ju am solo la ak lu ko waay mën a jënde
kon gis nga ni jigéen googu ci biir toog googu mu toog am na ñu ñëw di ko bëgg si waaye maanaam taxul rek mu dem say kenn lu kàddu googu nga xam ne bàyyi woon nag loolu nag li ko waral mooy ak baax jigéen léegi lu ci jafe-jafe damaa jële sax nga naan damay laxas yi jàng alxuraan ba dikk waaye fi mu doon nii buñ la wéroon ni yow mi sax ab jàngalekat nga ngir ñu sëy ak yow lu jafe-jafe lay doon jigéen léegi bu ñu xamee ni yow mi ab jàngalekat nga maanaam ab borom daara nga ngir ñu sëy ak yow lu jafe-jafe lay doon lu doy waar sax mu ngi noonu ndax am na mel ni misaal moo xam ni maa ngi doon waxtaan ak benn waay ku baax ndeysaan muy wax lu mel noonu ni benn moodu boo xam dafa jàngi woon keer ba wàññeeku jaar réew ma far defaale ak moodu ci biir loolu nag mu takkoon soxna waaye bu nekkee soxna ba yàlla dogal mu ñibbisi maanaam jóge réew ma ñëw léegi nag bàyyi tukki ba toog di jàngale soxna sa ñaan ko baat daan ni ko bi may takk waxoo ma woon lii kon gis nga ni moom kooku sëyul ngir yàlla te kooku xam nga ni adduna du yàgg ba kenn di ko fekk ci kër gi bu fekkoon borom kër gaa ngay dem ak ñëw jigéen ñi mel noonu nag ñooy ñi nga xam ne ñooy bañ a gujj te yàlla subhaanahu wa taala dafa doon tagg ay jigéen maanaam jigéen ñu baax bay wax ni saalihaatu qaanitaatun xaafidaatun lil gayb bima xafida allah jigéen ñooñu ñooy jigéen ñi nga xam ni yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di leen tagg ñooy jigéen ñi nga xam ne dañuy wat seenum pay ci seen borom kër nekkee ak bu fi nekkut waaye di sàmm seen alal borom kër ndax yenn saa dafa wax ni ñeent ngi yoo xam ni dana yombal ak texe maanaam jigéen nit bu ko amee rek texe mën na ni texe na mu ni an takuna zawjatuhu salihatun wa awlaaduhu abraar wa xulataauhu salihin wa an yakuna risquhu min baladihi mooy góor gi nga xam ni am na soxna su baax am doom ju baax am ay àndandoo yu baax waaye wërsëgam mu di ko liggéeyee fi mu dëkk kon gis nga ni jigéen ju baax lu am solo la boo déggee nag yi misaal yi nga koy misaal xanaa dana guddal waxtaan waaye ngir xam ne jigéen ju baax rek mooy mën a nangoo di wujje ak yi demee noonu waaye jigéen joo xam ni moom wax dëgg yàlla da koo bind mu mel neen kooku du mën a muñ yi kooku du mën a mel nii kon bu ko defee danañ misaal ci ay jigéen ñoo xam ni jigéen ñu baax nañ ay royukaay la te ci réew mi la ñu dëkk ndax fi lañu gane jamono fi la ñu jànge fi la ñu deme kër fi la ñu amee ak njaboot gu baax ci réew mi it lañu nelew kenn ciy tudd mooy soxna jaara waajuru xaadimu rasul jigéen la joo xam ni ci ay jamono daan na naafila guddi di naafila guddi gu ne kaamilu alquran kooku nga xam ne moom jógee ci loolu ba dem ci maanaam kërëb sëriñam mi ki nga xam ne moom la ko yàlla booleel ci biir néegub sëy wax na ne am na benn bis boo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da doon ngelaw ak a taw borom këram jug fekk sàkket yu mel ne luy bëgg a daan mu woo ko mu dikk mu téyeloo ko ci ab xeer borom kër ga yees lu mi mamoran sa delluwaat ca biir fàtte na soxna sa téye xeer booba wax na ne taw bay taw ci kawam ba bët set borom këram génn moom mamoran sali génn di wàcc gis ko mu téye bant mu laaj daal ni kii kana mu ni ko mën a soxna jaare mu ni ko looy def fii mu ni ko ku baax ki kat yaa ma téyeloo woon xeer bi te boobu ba léegi bàyyiloo ko maanaam waxuma bàyyi ko moo tax ma téye ko ba léegi kon gis nga ni jigéen ju baax lu jafe-jafe la kon gis nga ni jigéen googu def googu mu defoon lu mel noonu ak nangu gum nangoo fekke ay yeneeni ñoñam ci biir kër Maam Mor Anta Sali moo ko may lii moom daa wax na ni ci lu mel noonu sax ci la demoon ba def ci lu ñu tudde istixaara nga xam ne wax na ni kaamil bi mu doon istixaara bi mu war a dem kër borom kër ba mu ko ubbee da cee daf ab aaya boo xam ne suñu borom da cee wax ni
maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin. kon gis nga ni gis googu mu gis loolu am na lu mu ko yóbbee ndax yàlla jaa wax ne wa kaana allaahu bi kulli shay'in aliman. yàlla wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni mooy mottali maanaam mooy xaatimul anbiya wa imaamul mursalin. nee na bu fekkoon lii yàlla wax ci alxuraan du wax ji yàlla wax ci alxuraan day moom mën naa waat ni dana fi indi ab yonent. kon gis nga ni jigéen ju baax lépp lu mu ëmb rek ci moom ndax jigéen ju baax lu mu dogg ci suñu borom subhanahu wa taala yàlla mën ko cee fekk si. kon bu ndiggee ci mbirum wujje soxna si ñu doon misaal léegi muy soxna Jaara wax na ni soxna Anta Njaay moo soxna Jaara dañoo toogoon bis soxna Anta Njaay ni ko man de dinaa fi indi ab jant ci kër gi ñoom ñaar ci wujje rek nga xam ne wóote naa ak léegi li soxna yi wujje ndéem soob ne yàlla daal dina indi ab jant ci kër gi maanaam am fi doom ju baax ci mel ne jant. wax na ni soxna Jaara ni ko bu nu xëyee dina la tontu nga xam ne moo na koo tontu boobu waaye nag ay teggi ni tax ndax soxna Anta Njaay mooy ki nga xam ne moo ko jiitu ci kër gi. ba ñu waxtaanee nag ba samaan set léegi soxna Jaara wokk daal ni ko man de dinaa fi indi asamaaw te xam nañ ne asamaan moo ëpp jant ndax biddiw yëpp yàlla bind ñoo ëpp jant bi biddiw ñoo ëpp jant bi te nag biddiw ñu ngi ci asamaan si jant bi mi ngi ci asamaan si kon asamaan moo ëpp yooyu te xam nga ni yàlla lu mu rëyal lu ne loolu lu rëy la te yàlla dafa rëyal biddiw rëyal jant dañuy asamaan leen ëpp. kon gis nga ni jigéen ju baax rek moo mën a doog am loolu moom moo tax mu indi fi koo xam ni moom kenn wéranteetu ko muy xaadimu rasul ci wàllu wujje rek ndax kii dafa xiirtewoo sunu borom bi subhanahu wa taala may ko fi lu mel ne ab jant waaye kii it xintewoo sunu borom subhanahu wa taala may ko fi asamaaw nga xam ne asamaaw kon moo tiim lépp ndax yàlla moo ne wa samaa banaynaaha bi aydin wa innaa la muusi'uun kon loolu boo seetloo soxna see li mu waxoon suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko. kon gis nga ni soxna Jaara ak soxna Anta Njaay bi ñuy waxante kàddu yooyu soxna Anta Njaay bi ñuy wax lii soxna Jaara moo na ko tontu ci guddi gi waaye kon delloonte ay kàddu yoo xam ne yu tegaloo lay doon bari na lu muy sabab werante te loolu jigéen ñi léegi ñi moom dañ koo mën lool waaw delloonte ay kàddu maanaam sa wujji jox la sa wujji wax nga wax tontu ko delloonte kàddu googu mooy sabab werante ak ay xaañanteeg yeneen ñu di ko def. kon gis nga ni soxna si bi ko soxna su mag si waxee lii dañu ko bu subaa dinaa la tontu nga xam ne bu doon jigéen ñi léegi ñi moom bu la sa wujji ne man de dinaa fi jur nangam wala dinaa fi jur doom juy tekk la muy njëkk a def mooy tàcc ko ay ñaari loxo daan ni ko liggéeyoo ko fi yow nga xam ne kenn xamul foo jóge nga xam ne da nga doon wër di taxawal rek ba des ak sama borom kër mu takk la indi la fi nga xam ne taxawal dong nga doon def ba des ak sama borom kër mu takk la indi la fi kon amoo benn njariñ boo xam ne war nga fee mën a indi lii ngay wax ndax yow tekki woo dara ba fi indi ko tekki kon gis nga ni loolu lu yàq jamono jële. kon gis nga ni soxna yooyee sàmm àq ji dox seen diggante borom kër moo tax ñu mel noonu ndax àq borom kër fa di ci soxna moo tax yéen doon wax ne law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amratu nisaa an yasjud li azwajihinna lima ja'ala Allahu lahum alayhinna min al-haqq yow ne bu sujjóot dagaloon de maanaam ma digal soxna yi ñuy sujjóotal seen borom kër yéen di wax ni nag ci gën a maanaam gën a màgg xàq ci nit ñi maanaam ci diggante soxna ak borom kër mooy borom këram
waaye ki gën a mag àq ci góor ñi ak ci jigéen ñi mooy yaay moo tax mu ni a'zamu nnaasi haqqan ala al-mar'ati zawjuha jigéen ki gën a mag àq mu sàmm ko ci diggante bi mooy borom këram wa a'zamu nnaasi haqqan ala rajul ummuhu ki gën a mag àq ci nit ñi mooy yaay kon gis nga ni ñooñu fonk seen borom kër ba taxoon ñu mel nii ñu mel ba am fi li ñu am te nag ay royteef lañ ñoom ndax gis nga ni soxna si nga xam ne mooy soxna jaar mi ni misaal ak dundam bëriwul soxna jaar dafa neer ak ñett lu dund te gis nga li nga xam ne moom suñu borom subhanahu wa taala defal lépp léegi nag jigéen dana dund ay at yu bëree bëri te wallaay doo def dara loo xam ne mën naa yor ab kër ba yor ab dëkk ba yor am réew kon yàlla nañu yàlla mosoo ci jigéen ñooñu kon bu naan wujje ci lii la jigéen ñi war a wujje waaye du li nga xam ne ñu ngi koy wujjee léegi ndax wujje gi léegi moom dem na ba ci boo ma takkalee soxna maanaam wujj ma génn kër gi ñii ni boo takkee wujj duñ bokk fu nekk ñii ni boo xasee ba takk wujj suñu dépense tax koy ber maanaam njëli dootuñu ko bokk kenn ku ne nay togg njëli boobu ak i doomam bari na ci jigéen ñi léegi nga xam ne léegi jigéen seen wujje dem na ba ci fekk seen moroomu nawle tëdd ñu sansal diw sotti ko ci kaw te loolu mbokk yi ñu ko gën a bon amut ndax yàlla wax na ni jullit boo xam da ngaa rey sa moroom bu jullit ci tayeef sax fay mooy jëxanama rek te jigéen ñi léegi loolu mooy seen mbir ndax ci suñu gox yi rek ci jamono yi yeggul dara dégg ngeen fi dëkk boo xam ni ñaari wujj yu fay xeex ba benn wujj ba jël paaka dagg lexu morom ci te loolu dafa bari te loolu seenu mbon dong ko waral nag maanaam seenu mbon ndax jigéen ju baax du def loolu jigéen ju baax du xalaat loolu mbonu jigéen ñi koy def laa wax nag seenu mbon moo ko waral kon jigéen ñi war nañoo gën a xool seen bopp bu baax kon gis nga ni bu njëkk sax ñii tudde aawa ñi jiitu ci kër ñu daan sàkku ci seen borom kër amaat beneen soxna waaye nag ñoom ñoo koy wuti daanaka ñoo koy tànn naa gis nga ni soxna jaara ñëw ci kër Mamadou Anta Sali mi ngi sabu boo ci soxna si nga xam ne mooy soxna Anta ndax moo ko wax Mamadou Anta Sali daan ni ko gis naa jigéen joo xam ne jigéen ju baax la ju am diine da nga ko war a jël maanaam denc ko Mamadou Anta Sali daan ni ko damaa yorul dara lu mu ko jëlee soxna Anta Jaay daan ni ko mën maa jaay samay takkaay nga def ko ca gis nga ni it ku ñuy wax soxna Xafsatu Mbakke wala soxna Xafsatu Jaxate nga xam ne rakki Xaadima Jaxate la soxna Anta Njaay moo sabab lu ak dikkam ci kër ga moom it kon gis nga ni ndekete yow lii muy ak wujje gu am solo ci jigéen waaye léegi lii de lu jafe ci jigéen ñi la moom jigéen ñi daal léegi mooy da ngay yëg ni da ngay takki ñu yëg ni da ngay takki doon la ca doxal waaye tànk yi ñu koy dox mooy tànk yàq ko rek tànk yàq ko rek ca la ñuy dox ngir lan ak wujje gu metti ak wujje gu metti rek moo waral mel noonu wujje gi dem na ba ci jigéen gi bu nekkee doomi wujje ci biir kër gi bu wujje bi génnee muy xoqatal doom yi ak di leen def lu ne benn mu di leen di dóor wala mu di leen tere ak lekk wala seetaanukaay tere bi sax mu di leen koy tere te leen kenn ku ne xam ne ni bari na wala mu di ko gaaruwaale waaw di wax ni sa waajur day ku mel ni dong dafa mën a indi sa yaay ku mel ni dafa mën a indi ndax kenn ku ne xam na ni ab taxawaaru kat la woon boo xam ne du yendal guddi du yendal bëccëg waaw ba sa bàyyi seen moom ci mbedd bi rek takk ko indi ci kër gi te xamuñ fu mu jóge kon jigéen ñi seen i kàddu yooyu kàddu yu bon a bon nag kàddu yu ni sànnante yoo xam ne jigéen ñi seen biir xam nañ lool jigéen ji wujje ñëpp xam nañ lool jigéen ñi dem nañ ba di wujje fi mu doon nii ak ci seen moromi wujj tey jii jigéen mën naa aaya yi bésu tey bii tëdd ak borom këram yàlla dimbali ko mu man boppam lool
maanaam amul genn gàllankoor ci yaram waaye bu yàlla dogalee ba ayam googu jeex ba mu mën a aaye feneen jaral na jigéen ñi seenu mbon ak seenu xam lu bon ñu def ko loo ñu tudd takk xala war ñu dem ci sëriñ rek mu takk ko xale ba nga xam ni fee ci wujjoo moom dafa man dara nga xam ni wujju wa am war a am ca borom këram muy bànneex bi leen suñu borom subhanahu wa taala boole du ko ci am te loolu xam nga ni ak mbon rek a ko waral ak mbon rek a ko waral ndax jigéen ñi moom lépp loo xam ni jigéen ju bon ji wujje lépp loo xam ne bu ko defee dana naqari moroom mu jëmmee rek dana ci taxaw te lu ne la koy jaral na ko mu jaay ay takkaay jaral na ko ceeb bu borom këram indi ci kër gi mu jaay ko jaral na ko bagage yi borom këram teg mu jaay ko ngir lan ngir dem ci sëriñ rek kon wujje daal buñ ci bëggoon di wax yaakaar naa ne vocal dana bari te gudd lool waaye buñ jëkkee topp vocal njëkk yi nga xam ne moom lañ dugal ci jigéen ju baax ñu war a comporté woo ba mën di jàppale borom këram ci këram ak xadis yi nga xam ne yonent wax na ko ci ak xaaye yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala wax na ko ci képp koo xam ne bëgg ngaa say te bëgg lu baax boo sukkandikoo ci loolu danga ko mën a am waaye li nga xam ne moom mu jox ci vocal yi jigéen goo xam ne yaa nga ca woon nga jëm koo bàyyi jigéen goo xam ne nekkoo ci woon sa xel bu nga ko xalaat ndax kenn ku ne xam na ni ku rey ab jullit te tey ko yàlla subhanahu wa taala nee na la lay xaar mooy sa waroo jahannama yàlla ñu yàlla musal kon bu ko defee rek soxna yéen ñu gën a xam ne nekk ci kër gi yéen ñi nga xam ne yéen a tar wujje ndax góor ñu tëruñu wujje ndax góor moom kenn waaw góor moom kenn du ko takk moom day takkee waaw te jigéen suñ am ñaari borom kër alaa kulli haal kon góor moom moo sañ am ñaar ba ñett ba ñeent kon jigéen ñi góor ñi tëruñu wujje waaye nag bari na ci jigéen ñoo xam ne seen wujje mu ngi jóge ci seen i borom kër waaw léegi-léegi ci waxeen da ngay dégg ñu takkum ñaari indi ci kër ga di gaarawaale naan ñaareel xaritu jëkkëram comme ni nga koy waxee léegi wala nangam lii de lii de mosuma ko maanaam tëdd ak sa soxla su ndaw di ko netteel ay kàddu ci sa soxla su mag naan lii de mosuma ko xam ci sama adduna bu ko defee nag moom mu gën di ko gaarawaale ndax jigéen guy wujje nag jigéen guy wujje laa wax lépp lu mu dégg ci borom këram tam xam bu ko waxee wujjam dana ko naka rek dana ko génne te loolu ci borom kër yi la kon wujj gi daanaka ci bari ci borom kër yi la kon bu ko defee jigéen ñi nañ gën a xoolaat seen bopp bu baax bu ko defee it ñu gën a dugg ci lii nga xam ne moom lañ di jàllale bu ko defee teel a jàllale gii nga xam ne teel nañ ko jàll nag ñàkk jot rek a tax boo tax ñu di ko teel a jàllee nii waaye lépp loo xam ne jub na ci rek fa min allahi lu ci dëng fa min nii wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin